Auzubillahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñu ñu déglu te duñu seetaan fu ngeen mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew tey ñu ngi fii ci Mekhe Lambaye dëkkub Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ci wàccaayu màggaluk Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane édition 2025. ñu ñëwoon nag tey ànd koog monsieur le maire Pape Momar Ngom mu xam ne diggante Mekhe ak Ndioum lépp ci commune bi la. donte Mekhe ci commune Lambaye la waaye moo xam ne Ndioum it ci commune Ngogam la mu ne dina def tun la pour mbalit yi nga xam ne ñoo nekk ci Mekhe ak Ndioum mu tonni mbalit yi defaraat mbedd yi ndax xam na ne 80 yi màggal si bis bi yëpp dañuy traversé commune Ngogam traversé Ndioum moo tax mu war a defaraat mbedd yi yeesalaat mbedd yi wut machine bi mu ñëw ngir mu yaatalaan mbedd yi tonni mbalit yi nekk Ndioum ak Mekhe lépp ngir waajale ko bisub Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ak équipe bi nga xam ne ni moom la àndal muy équipe municipale bi ci njiitul Mbaye Ndiaye Sène chef de cabinet bu monsieur le maire Pape Momar Ngom ak équipe bi mu àndal bépp tey ñu ñëw fii ci Mekhe Lambaye dëkkub Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ak Ndioum waaye ci teewaayu chef de village su Ndioum Baye Saxeer Ndiaye ak imam ak mboolem waa Ndioum gépp génn góor ak jigéen ñëpp génn ñu bale dëkk bi ñu jëm Mekhe defar dëkk bi yaatalaan mbedd yi ngir waajal la 5 Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane jooju mu yemook juróomi fan bu nu woree ba am juróomi fan muy la 5 après Korité monsieur le maire daal ci ndimbalam ci liggéeyam bu rëy mu ne dina ci participer ngir yaatalaat liggéey bi ngir buub dëkk bi defar dëkk bi setal dëkk bi ba mu set. kon noonu ñu leen ko waxee rek comme daal mbokki jullit yi ñu ngi fii ci Mekhe dëkkub Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane waaye ñu ngi fii ci Ndioum di dëkk ci taalibey Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane yi ci njiitul monsieur le maire Pape Momar Ngom ak équipe municipale bi mu àndal ngir wàccaayu màggaluk Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ji ngir ñëw ngir seetal dëkk bi leeralaat dëkk bi mbedd yi nga xamante ni ci la oto yi jaar mu yeesalaat ko defaraat ko ba gan ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci bisu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane bi am fu mën a jaar ci jaarin bu mucc ayib loolu nag ci ndimbalu monsieur le maire Pape Momar Ngom di ko ñaanal gudd fan ak wér ak équipe municipale bi mu àndal ci njàppandal chef de cabinet Mbaye Ndiaye Sène ñu ñëw fii ci Ndioum war a dem fële ca Mekhe ngir fépp fu mbalit nekk ci dëkk bi tey ñu tonni ko waaye fépp fu yoon génn rek ci lëkkale ñaari communes yi muy commune Lambaye commune Ngogam ak arrondissement bépp fépp fu yoon génn rek ngir dugg ci Mekhe ñu yeesalaat ko ba oto yi man di dem ak dikk bi mën a jàppandal ndax Pape Momar dafa xam ne lépp luy dugg ci Mekhe rek di nga jaar ci diggante Ndioudiouf ak Gol ak Ndioum kon loolu moo waral mu jël équipe bi jël camion yi ñu ñëw ngir ñu fépp foo xamante ni da doon andi ay jafe-jafe ci yoon yi rek mu yaatalaat ko ba demuwaay bi mën a yomb ngir dugg ci bisub Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane boobu di ñaanal Serigne Khalifa Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ak mbooleem njabootu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane gépp kon daal loolu moo doonoon kaddu yi di ñaanal monsieur le maire Pape Momar Ngom suñu borom defal ko tawféex ak taysiir ci barkeb Serigne Touba ak équipe municipale bi mu àndal bépp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf.